mbokk yi dal leen a jàmm seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw taataan leen seen xibaar météo seddaay bi nag dina desandi si gox-goxaan nekk si wetu tefes bi wante suñu xuusee si biir réew mi si gox-goxaan nekk si penku réew mi foofu nañ fa nemmeeku tàngaay guddi tàngaay bi nag si ngoon si lañ koy gën a nemmeeku si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi si penku réew mi ak si bët saalum réew mi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir rawatina si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi suñu xoolee tamit bu baax nañ gis ne diggante Ziguinchor dem ba Kolda guddi si asamaan bi dina bëri niir mun nañ xaarandi ay wis-wis si guddi si loolu may waral si wàllum prévision tey si guddi comme ni mu ko waxee woon si njëlbeen bi seddaay bi nga xamante ni dina descendi si tefes bi suñu xoolee bu baax si naatal bi nañ gis ni que goxu Ziguinchor foofu ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñett fukki degré ak juróom-ñeent ñu ngi koy xaarandi si Dakar ñaar fukki degré diggante Mbour ak Louga fukki degré ak juróom-ñett si Thiès suñu demee tamit ba Ndar foofu nañ gis ni que seddaay bi tamit dina fa descendi wante suñu desee tamit toujours suñu naatal bi nañ gis ni que diggante Saalum bi dem bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi foofu température yokku nañ bu baax si guddi si tàngaay guddi la ñuy gën a nemmeeku rawatina si penku réew mi diggante Kédougou Tambacounda dem ba Bakel foofu température bi thermomètre bi mun na yéeg ba fanweer degré nag dina wane ni que tàngaay bi dina tar lool si guddi si suñu demee suba si ngoon si nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir rawatina si digg réew mi suñu demee tamit si penku réew mi foofu tamit nañ fa desandi ay niir wante lu des si réew mi foofu nañ gis ni que naaj bi dina génn bu baax a baax wàllum tàngaay bi nañ gis ni que si point de vue tàngaay foofu température nañ ëpp ñeent fukki degré suñu xoolee bu baax si bët gànnaar réew mi jël digg réew mi si bët saalum réew mi dem ba penku réew mi température nañ dem diggante fanweeri degré ak benn dem ba fanweeri degré ak ñett suñu demee nag si sow réew mi foofu tàngaay bi foofu moom du tar comme nu mu taree si biir réew mi rawatina si Dakar diggante Dakar dem ba Ndar foofu nañ gis ni que peexum géej bi dina ëpp bu baax a baax dina wàññi tàngoor bi bu baax Dakar nag ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent ñaar fukki degré ak juróom ñaar ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Ndar kon mbokk yi si tënk asamaan bi dina bëri ay niir tey si guddi rawatina si zone Casamance bi foofu mun nañ xaarandi ay wis-wis si guddi si suñ demee si ngoon si nag nañ gis ni que niir yi nag si bët saalum réew mi ak si penku réew mi foofu lañ koy gën a nemmeeku naaj bi nag dina génn bu baax wàllum tàngaay bi nañ gis ni que tàngaay bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi wante suñ demee si gox-goxaan nekk si wetu tefes bi rawatina si Dakar ak Ndar foofu péexum géej bi dina wàññi tàngaay bi kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu leen di dox di jaje ba suba